talaata muy mardi le 12 mars dañuy tàmbali koor gi weeru koor bii àllarba le 10 avril la ñuy wori koor gi ren ñaar fukk juróom-ñeent lay doon suñu koor séntu bu mujj lañ koy gis suñu wori séntu bu njëkk lañ koy gis kon mardi le 12 mars la ñu woor àllarba le 10 avril la ñu wori tabaski altine le 17 juin la ñuy tabaski magal Tuuba ajjuma vendredi le 23 août xam-xam bu leer boo xam ne dara du ko teggi nag ndax weer yi moom xam naa ne mi doxee bu wér ñaareel ba ndax ñi ngi koy jàngale waaw comme laaj nii rek ndax bu njëkk daan nañ koy jàngale amoon nañ ay daara bu njëkk di def majalis nit ñi day teel ñu leen di tëralal mais Tuuba ni mu bindoo nga am fi kër goo maamoon sa bopp man faa jàng muuru am da ngay abbu kër rek soo abbee kër jàng la ñaar benn at ñaar ñu nangu ko nga abaat fay da ngay mujj tàyyi ma far ba lii rek la moo tax jàngaleetuñ ko moom ba ci des mooy toog nañ lu yàgg lu mat ñetti at ñeent jàngaleñ ko mujj nag adduna farlu songu nga ne ci programme adduna yi te mënoo koo bàyyi te kon xam ne am njàngale moom mi ngi noonu looloo tax jàngaleetuñ ko bi jiitu mooy daan nañ ko jàngale abbay kër boo abbee kër benn at ñaar ñu nangu nga abaat gay ñaar ñett day mujj da ngay fartaayi nga toog ba far adduna jatt la nag nga ne ci tey bu mënatu koo jàngale waaye luñ mën a jàngale lu sotte nag lu jàppandi ci misaal man suñ mën noonu téeméeri nit fii ba déwén man maa néew ma li ma xam ne danaa ko def ci ñoom de waaye ñoom kenn ko ne da nga mën a demal sa bopp ci wet kii moom ndax ñi koy topp ñii rek ci Sénégal ñu bëree bëri ñu ngi ci demal seen bopp te dañ koy topp nii rek ci ay vidéo yu mel noonu lii rek binduma ci téere nag moom donte léegi ma def ci ay notes yu tuuti denc mais binduma ko ndax day am yu bëri yoo xam ne tax binduma ko ndax dëgg la ñu bëri dañ lay miine ci xam-xamu astronome mais man ci xam-xamu faj ci wàllu garab yeeg gàncax boobu laa ëpp lu ma doon nekk sax te bindoon ci lu bëree bëri bindoon naa ci téere boo xam ne mat na ñaar téeméeri paas ak yéen fukk ak ñaar ba mu noppee tamit xamal naa ñu bari neen bind naa ko waaye nag damaa bëgg nag ñu bind ko ci meneen bind mu gën a leer def ko ci wolof yu gën a leer def ko ci français ba nit ñi mën koo jariñoo tam nekk te ñu fexe ba mu nekk loo xam ne ngir yàlla gratuit lay doon wax ko ñu bëri ndax ñu bëri dañu doon soñ booba ci diirub tamit juróomi at ci laa ko bind presque 2014 laa ko tàmbali daaw xaw ma daaw ji la yeggoon waaye mel ni loola nit ñi kii wuñu ba yàlla mu far sànk ci laa taayee ba léegi moo tax bindaatuma dara moom mu bindaat ko ndax loolu dañ naa ci loo xam ne moom garab bi yëpp bindoon naa ko garab bu ci nekk la muy jariñ nañ cey fajoo feebar yi ne ci réew mi yëpp ak yi adduna bi benn bu nekk dañ koy fajoo ak nan lay dalee ni nan lañ ko wattandikoo ñam yi garab yi ne ci fii yëpp muy li nga xam boo xasee am moo gën hôpital waaye ñu négligé ko ba far yàlla def mu sànku mun mu ci dara loolu nag day taaleel dama sa taataay ba lii ñu bari nga ma bind ci waaye du ma ci bind ndax doo ko bind ba pare kenn du ko móol kenn du ko toppatoo nga far yàq sa temps ci noonu te gis naa tamit nit ñi amatul temps pour lire moo tax li gën mooy def ko ay audio def ko ay vidéo mu fi des wax ji loolu rek la